هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. yàlla ne walaqad aatayna jox nañu daawuda yonent yàlla daawuda minna bàyyi ko ñun fadlan ngëneel. yonent yàlla daawuda yàlla ne defal nañ ko ak mbaax bu jógee ci ñun. waaw daawuda mooy bàyyi yonent yàlla suleymaan. ñu ne ko yaa jibaalu yow yaa jibaalu yéen montagne yi awi bii dellu leen maahu ànd ak daawuda wa tayra ak picc yi wa alal naa ñu nooyal loxo ñeel ko alxadiida weñ mooy weñ gu ñuul. yonent yàlla daawuda bu daan sàbbaal montagne yi ak picc yi dañuy ànd ak moom di sàbbaal. yàlla defaloon na ko loolu. yàlla nooyalal ko weñ gu ñuul ba weñ gu ñuul dafa mel ni ci moom élastique. boo yoree élastique ni nga koy leemee nu la neex nga def ko noonu la weñ gu ñuul meloon ci moom. yàlla ne ko an ay imal liggéeyal saabiqaatin ay mbubbi koŋ yu da way jot. waaw mbubbi koŋ mooy mbubbu belende antipan waaw mooy mbubb yooyu nga xam ne booy dem ci guerre sol ko mu nekk weñ nga xam ne amaana bu la bal daloon du dugg wala buñ la jamoon xeej du dugg loolu la ñu tuddee mbubam koŋ. yonent yàlla Daawuda loolu la doon liggéey ci weñ yi mais weñ gi nu mu ko neexee na koy leemee. bu ko bëggee bënn defal bouton bi waaw comme élastique ci moom waaw mu ci defal ay mbubb. yàlla ne ko waqaddir na nga nattale fi sardi ca bouton bi fi ngay def bouton yi nga xam ne bouton bi ci bëgg a dugal ci weñ bi du ëpp ba boo ko kawee muy dëñ waaye du manqué da nga koy nattale waaw comme tailleur bi ni muy nattee. wa'malu na ngeen def saalihan jëf ju baax da leen def lu baax. inni naka man basirun aji gis laa bi ma taamaluuna li ngeen di def man yàlla maa ngi ci teg bët. kon kooku loolu ci ci daawuda la nee naa la daawuda mooy papaay Suleymaan. waaw daawuda bu yonent la woon buur la woon Suleymaan yonent la buur la parce que Suleymaan moo donn daawuda ca yonent ga ca nguur ga wëli si yeneen doom ya mooy wa wëli sa Suleymaanu daawuda jàng nañ ko suratu Namli. wali suleymaana ñaal na suleymaana wa def nañ li suleymaana ñaal suleymaana arriiha ngelaw wala wa jox nañ li suleymaana ñaal suleymaan arriiha ngelaw xudduwaha xëyam sahrun weer la doxab weer war a waaxuha ngontam sahrun doxab weer la. yàlla daf ko tàggataloon ngelaw comme ñun ni ñuy duggee avion dem réew ak réew moom ngelaw la daan dugg dem réew ak réew ngelaw li koy jël yóbbu ko mu dem. léegi loo xam ne boo ko doon dox ci gëléem 1 mois ngay def doog a yegg moom ci xëy la koy def wala ci ngoon day xëy dem fa waaw bu ko neex continue bis. yàlla defaloon ko loolu koddu waa soon war a waaw soon wa asal naa ñu yolal laxuñeel ko xaynal xitri maanaam sew ndeeb nguur di waaw mooy béton boo xam ne dañ koo tàngal comme bettax waaw nga xam ne yonent yàlla Daawuda bu daan suude weñ bi bettax bi mu koy suudee yàlla ne sewnde laa ko ci defal nga xam ne bu bëggee suude ñaari weñ yi bettax bi lay jële comme gaañi bu ñuy suli sulima bu ñu yore suude diggante ñaari weñ moom itam bu ko daan def bettax bi mu koy defee yàlla ne sewnde laa ko ci defal. wa asal naa lahu aynal xitri wa minal jinni am na ci jinne yi waaw
man koo xam ne yaxamalu dafay liggéey bayna yadayhi ci kanamam yàlla tàggatal ko jinne yi ñu ngi ko tabaxal di xuus ci géej gi di ko indil or ak jamaa yàlla tàggatal ko jinne yi te amul kenn ku ñemee bañ wala ku beñ mu duma la bi isni rabbi ci ndigalal boromam waaye waman yësir képp koo xam ne dafa jeng minhum ci ñoom xan am dinaa wali sunu ndigal képp koo xam ne wàccoowul ak sunu ndigal nu sixu dañ ko ñamal min xasaabin saxeeri mbugalam saxeer danañ ko dugal mbugal mu métte métti yaamaloona dañuy liggéey lëxoo ñaal ko dañuy liggéeyal Suleymaan maa yusaa lu ko neex min maxaariba ci ay mihrab maxaarib jamhu mihrab la mihrab mooy fi imaam di taxaw buy jullee fii la ñu tuddee mihrab aywa bokkul ak minbar fii mooy minbar fi imaam di taxaw buy xutba foofu la ñu tuddee minbar mihrab mooy fa mooy taxaw buy julli dañ ko daan tabaxal ci jàkka yi defal ko ay mihrab yu rafet wa tamasila ak ay estati dañ ko doon defaral wa jifaanin ak ay bagaan wala ay bool dañ ko daan defal kal jawaabi yu mel ni mbalka ay bool yu ngand nga ay buuli yépp jinne yi dañ ko doon defaral Suleymaan wa qudóorin ak i kaw diir raasiyaatin yëda way sax ay mbana yoo xam ne dañ koy faral di déplacer benn place rek lay nekk bu ñu togg rek ñëw taal def ci parce que dafa nekk mbana yoo xam ne dañ ko samp benn place dañ ko fixé yooyu yëpp jinne yi ñoo ko doon defaral ñu ne leen i'malu liggéey leen ala daawuda yéen waa kër daawuda shukran ngir sant yàlla kon gis nga ndeke liggéey dañ ciy sante liggéey leen ngir sant yàlla wa qalilun aji néew la min ibadiya ci sama jaam yi ashakuru santaakoon sama jaam yi néew na ñu ciy sant yàlla wala bu néew na ñu ciy sant yàlla ci jëf nit ñi sant ci wax lañ gën a man te sant ci jëf falama qadayna ba nga xamee ne dogal nañu alayhi ci Suleymaan almawta dee ba yàlla dogalee ne Suleymaan daf fi war a jógee maa dallahum tegtalul leen xalaa mawtihi dee am ilaa daabatul ardi lu dul dahabay suuf waaw foofu dafa am lu yàlla bëggoon a weddi loo xam ne dafa siiw loolu ba suñ jonni tey ji mooy jinne daa xam xaybu jinne xam na kumpa waaw loolu dafa siiw lool ba suñ jonni tey ji jinne dafa xam xaybu dafa xam kumpa waaw avenir waaw lu ñëwagul loolu dafa siw ci ñun léegi nag yàlla loolu lay weddi ne amut wala loolu lay weddi mu jaarale ko ci façon boo xam ne dafay leer ci kenn ku nekk ne xam ne liñ doon waxal jinne yi ne xam nañ lu ñëwagut loolu amut yàlla ne ñoom dafa am benn bis Suleymaan di leen liggéeyloo ñoom jinne yi parce que amul kenn ku ñemee bañ wala boo bañee duma yu métti lañ lay duma yàllaa ko tàggatal loolu mu yore benn dokkam benn kaan samp ko nii dal ci bëstandiku jinne yi di liggéey rek ba yonent yàlla Suleymaan gaañu na fi mu sukkandiku gaañu na mais jinne yi yëguñ ne Suleymaan gaañu na ñu continuer liggéey li ñu tuddee max xam ngeen max mooy rab su ndaw soosu noonu di lekk bant yi moo ñëw ci dokk bi di ko max ba dokk bi maanaam nag lañ ko tuddee dagg dal di daanu Suleymaan daanu bi Suleymaan daanoo nag ci la jinne yi doog a yëg ne ko Suleymaan gaañu yàlla nag ne bu ñu xamoon kumpa kon lii du leen fekk ba Suleymaan gaañu dañu arrêté li nga xam ne seen kilifa gi gaañu na waaye duñ toog ba max di leen ko tàggee yàlla ne fa la maa xaddaa ba nga xamee ne dogal na xale ci Suleymaan almawta dee maa dallahum tegtalul leen xalaa mawti yi dee am ilaa daabatul ardi nduru daxa bay suuf mooy daxa boo jooju di lekk suuf si tëkkulu di lekk min saatugoo kaanam ba mooy jollare ba kaan boobu mu yoroon moom la doon lekk fa la maa xarra ba mu daanoo moom Suleymaan tabayyana ci la doog a xam aljinnu jinne yi ne leer na ne aljinnu jinne am na lay mbir law kaanu bu nekkoon yàlla moo la di xam alxaybu kumpa maa la bisoo duñ sax fi la xasaabi ci mbugal almuhiini bay aji doyatal ñu ne leer nag ne jinne yi bu ñu xamoon kumpa mbugal mu métti mi duñ ci continuer c'est parce que ki leen ko sant gaañu na bu yàgg gis nga
alxuraan moom leeral na ne jinne moom xamul kumpa li ñu dégg ci aaya mooy leeral tiraanga ji yàlla defal waa kër Daawuda waaw niki Daawuda ak Suleymaan li mu leen defal ci ay kéemtaan waaye dégg na ci aaya bi ngëneel li nekk ci defar ay ngànnaay ak jumtukaayu xeex waaw parce que al isti'daadu lil harbi yamna'u al harba waaw préparer la guerre empêche la guerre waaw préparer guerre day tee guerre waaw dinañ déggee ci aay bi ne waruwaay Suleymaan jiitu na avion ay junne at waaw kon bu ñu defaree avion tey yàlla moom ngelaw la defaloon Suleymaan dinañ dégg ci aay bi ne soriyaam ñi ñu jiitu woon mooy nekk sunu soriya lu dul nga xam ne dafa am dalil bu ñëw folli loola wala mu ñëw weddi ko mooy benn qaayida la ci usul mu ne soriatu man qablana soriatun lana ma lam yarid nasun ala tarimihi waaw gis nga lépp loo xam ne yàlla daf ñu ko nettali ci xissa wala ci doxalin ci xeet ya jiitu woon te ba ko yàlla nettilee yàlla waxut weddiwut loola sunna ñëwut weddi ko loola ba tey mooy continuer ci ñun parce que loola tax yàlla nettali ñu ko aywa mooy sariatu man qablana sariatun lana waaw su fekkee nag sariat daf ko nettali ba noppi wane ne lii njuumte la kon bu baax dañu jàpp loolu njuumte dootu nekk suñu sariat parce que suñu sariat daf ko nettali ba noppi weddi ko kon fii ñoom dañoo jàppoon ne jinne yi xam nañ kumpa ñun ma ne ba suñ jolli tey am nañu jàpp loolu waaye alxuraan moom da koo nettali ba noppi wëlbati weddi ne buñ xamoon kumpa duñ continuer ci mbugal mii kon yow mi jàpp ne jinne dafa xam kumpa mooy li nga jàpp dafa wét dafa wuute li alxuraan wax alxuraan moom nee na xamuñ kumpa dinañ dégg ci aay bi war gu ñu war a sant borom bi ci ay xiwalam waaw te sant mënees na koo jaarale ci julli ak bëril julli mooy sant yàlla ci jëf dana dégg ci aay bi nag xam kumpa kooku yàllaa ko jagoo waaw kon sadaqallahul asiim yéen a def ci ñu dégg topp إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا